moom mi président yi moo ma ne di su ko dindi li fekk nga xam ne mbir mi leerul moo ko wax te du ne mukk waxuma ko foofu loolu laa fi leeral bisimilah nu dikk nag ci da ci des ñu toog ba yàgg moom mu ne ma mu yónnee ndaw ci téléphone ne ma Dangote dana ñëw ma ne baax na man damay teel asamaan set heure bi ma ko doon séentu mu waxaat ma ne ma dañ la mënta jot ci guddi gi waaye Dangote nee na dootu mën a ñëw ndax président ba da koy yóbbu ko mu fan ma ne ko loolu tubarkalla waaye nee na dana ñëw nee na nag day dikkal boppam ñi am na nag ñum àndaloon nee na ñoom danañ jàll si seere si la ma ne ko président nañ ma dimbali buñ fi ñëw ginnaaw moom mbir mi te mooy dikkal boppam loolu jërul ay wax lay indi ma ne leen nit ñooñu mu fi bàyyi de lëj dana fi am ndax daa waroon bi mu dikkut mu téye ak njabootam la ma doon wax ñooñu bi ñëwut fi man ñoo dem ca gis ngeen la ca xew bisimilah mu toog ba yàgg mu neeti ma dana ñëw ma ne bisimilah bi mu ne dana ñëw mu ne ma bii yoon dañuy jawal si directement Touba ba yàgg asamaan set mu ne heure bi ñu ma waroon a wax ni ma agsi na ñu neeti ma avion bi daa tardé ñu ngi sug a ñëw waaye kon retard la mu ne waaw ñu toog ba yàgg ñu neeti dañuy jëkk a jaari présidence tabarkalla man woowuma ko ñu toog ba yàgg mu ne ma moom daal nee na dafa am lu muy ragal ci dikk gi ndax day bañ nanguwuñu wax li muy ragal ma ne may duma tontu buñ ma waxut li muy ragal ñu jëkk ne ma daa mel ne daal ku bëgg a wàññi lu som bi ma ne leen loolu duma ci tontu nañ ma ne day wàññi lu mbaam ñu wax ba yàgg ñu neeti bu wàññi lu wut waaye day ragal ñu yokk ko ma ne ko pourtant président yow nee nga ma bi nga gisee mbir mi ba xam ne moo tooñ nee nga ma même bu dellusee yokkal li nga ko doon fayu ndax war naa ami pénalité te dama ne la duma ko yokk ndax loolu bëggee gore dina duma ko def kon mën nga koo tontu ne ko sëñ Moussa du ko yokk waaye ba tey baax na moo xam ñu ne nee na mi ngi dem te dikkaat loolu mooy li am loolu lépp mënees na koo toléré waaye kon dañoo waroon a xaar ba mu dikkaat bopp buy dikk bu dul dikk waaye wax baa ngi ci arrêt bi ñu dindi moom kon na ñëpp taalibe yi nañ xam ne ñaara nu séq di nu xeex boroom doole ju am alal ak boroom pouvoir bu am doole yi àddina yaar yooyu nag ree dama cee jàpp alal dañ koo bëggut kon du nu yéem ku bari alal pouvoiru àddina dañ koo bëgg ndax ku ko am fii nga koy wute ci noonu suñ ko bëggoon far ko téye dañ koo bëggut yaar yi nag dafa amut solo bu dee alal Qaaruuna ëppale woon ñëpp alal inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim daa bari woon alal bew waaye xam nga fu yàlla wax daf ne fa xasafnaa bihi wa bidaarihi al-ard damaa xar suuf si dugal ko ca mook alalam loolu kenn bëgg na ko bu dee ci nguur sunu borom Firawna ci puissance yi gënoon a am la sunu borom dane inna firawna ala fil ard Firawna dafa amoon doole ju rëy rëy waaye xam nga fu mujj fa agraqnaahu wa man maahu jamian nu labal ko moo ki nitam amut solo xam nga lu am solo lii nu am li nu am daal kenn joxunu ko ku dul sëñ Tuubaa kenn xamutit nu mu demee kenn nit mënuñu koo xam kenn du wutit te sakku siwoo ko ci noonu kum neex nag boo ca jotee nga war waaye mbir mi doonatul sama digganteeg tribunal doonatul sama digganteeg Dangote nguur gi moonu xeex ñoo joxe ndigal ñu lëwee arrêté bi man ci sama làmmiñ la loolu bàyyi ko te dama leen ne nettali li ci am waruñu koo lëwee ndax liir ngeen ko jotagut moom it noonu du ko lëwee waxtaan wi ëggagut dindi nañu kon nag loolu mooy li nga xam ne moo am léegi maam lu ma bëgg a leeral maa ngi sant ñëpp yàlla mi ma bind di ma musal sëñ Touba mi ma boole ci boppam waaye surtout di sant sama ñi ma bokkal Serigne Sadio ci biir loolu ñoo ma doyloo procuration bi xam nga lu tax ñu joxe ko ñoom ñoo ne duñ wax ak man te procuration di ko waaye procuration sequma ko ñoom Serigne Cheikh buñ ma saa di jaxase bëgg a teg gi dem ku àgg fa moom dala naan demal ci moom moo ko yor
te it am na fu danga ko jaaroon ak moom te dama ko ne ndax sañ naa ko di wax bu ma neexee mu ne ma waaw fob nañu xaalis ñëw yët ko ne ko danoo bëgg nga jël ci ku ko xaajoon ñetti xaaj fawal benn xaaj ba bi ci des nga séddale ko héritier waaye lam leen tontu duñ ko wax jaxase gu ne def nañ ko kon fii lañ ñu fekkoon fii lañ ñuy bàyyi lii nag teguñu ko fenn waaye kon fob nañu doole teg ko ci sunu kaw du justice du dankoon kon ka ko farale te bëgg ko defal lam bëgg moo ko defal lam bëgg lëwel ko abaritem ñu ne isin bàyyi liggéey looloo ngi ci sunu kanam gannaaw bu loolu weesoo Serigne Saliou moom liggéey bi muy liggéey Xelkom fukki daara la ak juróom bi mu fi nekkee daara ba ne junniy nit ñi tegaloon na mu di leen yar ci lislaam di leen liggéeyloo kon bu ko defee liggéey ci boppam bu ñu waxee ñu naan usine bi industrie tiisi industrie tubaarkàlla waaye industrie bu taxawul ci agriculture ndax am na industrie bu taxaw ci jaww ji nii rek di tege industrie day fekk lu am ci suuf si mu transformé ko def ko leneen soppi gerte muy nangam soppi ay nen muy nangam soppi nangam fii itam dañoo fekk suuf ci suuf ñu di ko soppi muy ciment industrie tubaab yi li leen développé ci suuf la jóge kon ëpp ñu sëñ Saliou lu mu doon jëfandikoo ci nit ñi te da leen di defar ci seer ak ci baatin jël leen en charge loolu ni la demee liggéeyal yàlla def li mu bëgg a def loo ci nekk kon lii laa ne woon dama leen koy leeral tënk bi nag mooy tooñ nañu